simile wax waxe day daa xew de termine yéene kaay ne gouvernement bi day waaw am yëngute koo xam ne kon am na fa de ma ne la Youssou Touré de daa mel ni kon koy tekki ndooma tànkam le tee mooy yéene kaay regard yéene kaay ne tekki ndooma tànkam ca gouvernement boobee waaw waaye waa ji day daa demoon dikkaat waaw le quotidien yéene kaay ne Youssou Touré day waaw daa xam le ne kon day tekki ndooma tànkam day waaye nag daa des maa la ko wax l'observateur ne maa lay expliquer nag lan moo tax ba Youssou Touré moomee ne day tekki kon ndooma tànkam mardi tali waaye nag la tax kon mu tekki ndooma tànkam boobee waaw mais Youssou Touré moo day moo nekk ci yoon de tuumul de parce que nag ci fan yi yëpp ñi ngi gortoon journaliste yi waaw ëttatu so xabaar yi di waxtaanee nag li jëm kon ci wàllu yorin ga seen kuréel goo gée nga xam ne nag moo njaboote kon jàngale ko APR yi di réseau des enseignants de l'APR waaw ne weer wu dee wu ne président Macky Sall kon juróomi million la leen di jox te kuréel goo gée Youssou Touré moo ko jiite waaw ñenn ñi ne kon ña ngay ŋàññ Youssou Touré mi lay di xamle ne kon maanaam Youssou Touré nag day jaawale kon poosam ak poosu kuréel goo gée détournement mardi tali yéene kaa gi ne waaye loolee lépp di coow li de waaw xam nga lan mooy coow la lan mooy ndeyuk nit ñi kon di ko xas ak di ko ŋàññ di ko attaqué te président Macky Sall kon waxu ca dara yenn ci ay kilifa tam de ay personnalité tamit waxuñ ca dara termine yéene kaay la te mooy yéene kaay ne Marème Faye Sall de ak Moustapha Diakhaté président groupe parlementaire waaw ñoo fay daay ga de ñoo fay lakk ga de sapeur pompier ñoo wax ak moom ba mu bàyyi la mu jàppoon daal di jéggalu tamit njiitu réew mi le bérima ci termine yéene kaay ne aya bi meg sa tala cruz dellu si bi nga xam ne nag Youssou Touré dellu si na ko day waaw mais lii day mandargaal Marème Faye Sall doole bi nga xam ne kon am na ko ci république bi laaj la ca samp de taxawaayu Marème Faye ci république bi te loolee du yoon laaj la ca samp ma ne du yoon xanaa amul woon yeneen kilifa di ay personnalité yoo xam ne nag kon mën nañoo fay kon la ko googee waaye nag dëgg la affaire day moom lu yàlla xam doy na ma ne la gis nga boo ca génnee président Macky Sall waaw ma ne la amul keneen koo xam ni kon yëreew kilifa gi jot na ko affaire kay boo ca génnee président Macky amul keneen waaye nag loolee seen affaire la sax loolee moom seen ngañ la waaye nag il faut ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi day bañ ñoo gaañ bañ a gaañ suñu république bi nga xam ne kon nañu koo caxat-caxatee man daal dem naa ca Wiija wala ca Nooja Abdoulaye Daouda Diallo ministre de l'intérieur ci la solo yéene kaay nee na kon matukaay ya nga xam ne kon moo waroon yëpp ngir référendum ba am waaw lépp def nañ ko alhamdulilah le populaire ne front du non opposition bi nga xam ne kon taxaw nañ day ngir nag réew mi wote non waaw ñoom day taxawal nañ benn kuréel ngir xeex nag wàllum sàcc kon ci élection yi yaa jum wala maa jum maa la wax li ma ne la téeméeri junni ak fanweer ci ay doomu aadama la ñuy jël wàccee leen ci terrain bi bureau de vote yi ngir sàcc ci élection yoo yée du mën a am laa lay wax nii 130 000 volontaires Abdoulaye Daouda Diallo day waaw tontu na nag opposition boobu di wax kon ay mbirum sàcc ak yooyee ministre de l'intérieur ne gis nga sàcc ay élection bu doon mën naa am waaw ñoom ñii nga xam ne ñoo fi nekk tey di tëb di dal ni le ma ne la duñ wàcc kon nguur gi kon ñoom duñu wàcc di laas ne gis nga ñoom opposition boobee waaw daje nañu démb de maa la ko wax waaye woote bi nga xam ne président Macky Sall mi ngi koy woote day ñoom nee nañu bëgguñ ñëwuñu ma ne la waa PDS ña nga fa woon réew mi ña nga fa woon FSD/BJ ña nga fa woon grand parti ña nga fa woon ak mouvement citoyen yu bare bare sax ma ne la ña nga fa woon waaw pour teg ab pression ci kaw nguuru Macky Sall gilée waaye tamit ngir wax sénégalais daal voté leen non professeur Malick Ndiaye ne dañu ne ñu ngi woo organisation de gauche yëpp waaye itam corps sociaux yëpp ñu ngi leen di woo ngir nag ñu xeex lu jëm kon ci wàllum wax waxet gox ca wax ja daal lañ bëgg a sàmm kon fii ci biir réew mi grand place de tous fa amasseur mouvement la waaw nee nañu nañ leen voté non marti Italie nañ voté non kay Ismaïla Kandji ñama àndal ne askan wi yéen la ñuy waxal yeewu leen bañ leen lànk leen ñu leen di exploité gore leen bu leen nangu ñu leen di dajale kon comme ay xar di leen dugal ci ay njaganjaay di leen jox juróomi téeméer ay tiset ak ay tisi ngir ngeen di feesal meeting yi di comploté ak kàcckat yi lée marti Italie waa tout ça amasseur ya muñ ca ndaxte nee nañu xoolal ma Sénégal mi ngi bokk ci ñaar fukki réew ak juróom yi gën a ndool ci àdduna bi lee ma ne la ñi nga xam ne tamit amuñu liggéey wàllum semence mi ngi dar ba mel ni kon tiraayu ba mel ndool gi nag waaw ma ne la ñii taxaw tey bëgg a sàkkuwaat ñu indiwaat fi Sénat bi marti Italie Sénat niwlu waaw bu Macky Sall bi waaw daal di koy tuddee nag au conseil des collectivités territoriales aya bi mag sa tala kurus yéeni kaa gi ne ministre Moustapha Diop day waaw moom nag jigéen ñaa ngi koy xaar ca Koungheul ke ak ca Tambacounda financement Aboulo nee na affaire ogo bare na te ngir wii ba gañe rek Aboulo ne xanaa xamoo ne boo voté wii waaw mooy voté nga Sénégal jëm kanam Aboulo ne waaw le témoin yéene kay ne maître Mame Adama Gueye day daa fas yéene porter plainte kon ministre Mame Mbaye Niang marti Italie la ilaha illallah waaw parce que nee na ministre Mame Mbaye Niang kat da koo tuumal sàcc ci mbedd mi kanam askan wi yëpp yéene kaa gi ne waa maître Mame Adama Gueye waaw xanaa moom tam daa fàtte ne fii la tuumal magistrat yii ne
ay corrompu lañ mardi Italie dañ leen di ger réew mi quotidien référendum ba day waaw ministre yi ak directeur général société nationale nañ waajal seen bopp de ku ci ñàkk sa gox ci élection yii le président waxoon te local ya yàlla bum la daal ku ñàkk delloo ma sama yëf enquête yéene kaay ne bëgg-bëgg politique day waaw Abdoul Mbaye agression yi moom mu fi nekkoon premier ministre day xam ngeen ne joxe na xalaatam ci référendum bi Abdoul Mbaye kay dani noo lay voté noo rek ay xaritam tamit gisal ko daal ay ëllëgu politique moom mi fi nekkoon premier ministre kii itam nekkoon na fi premier ministre day terminé yéene kaay nee na Mimi Touré waaw waaye Aminata Touré day digganteem ak avocat wu Lamine Diack guerre ba tàmbali na ma ne la ubbeeku na yaa jum wala maa jum ma ne la Aminata Touré waaw xam nga daa xam le ne Khalifa Sall day laal na ci xaalisu Lamine Diack be marti Italie la ilaha illallah looloo merloo ay avocat wu Lamine Diack la ñuy sàkku ca Mimi Touré nag mooy na Mimi Touré weddi boppam def waxee lu ko mooy lu ko ca fekk ëllëg daal mooma libération yi ne kay ne gis nga sax ger googee waaw ñuy laam-laamee kon te yaaye Lamine Diack ndekete moo feeñ de ma ne la am na benn mail benn lettre boo xam ne ñëpp la taxal laa lay wax ni lée la ilaha illallah maa la ko wax alaaji wax ji kay mooy référendum ji directeur général société nationale wala ministre wala PCA képp ku président fal boo ñàkkee sa gox danañ la dàq way samba mbete nag bu ñuy séddoo